xam ne si ne dañ koy partager ñu ngi jëm ci année 2025 bi parce que nar naa doon année boo xam si ne année bu propice la mais année la boo xam ne si ne day doon année boo xam ne si ne nii crypto-monnaie yi nar nañ ci exploser bu baax ba d'après les prédictions yoo xam ne def nañ ko ak les informations qu'on a reçues ak analyse yi nga xam ne def nañ ko day wax aussi tamit suñu crypto. Salut la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax a baax Bara Crypto la ci kàddu gi daal leen a jàmm ci suñu chaîne YouTube bi donc tey contenu bi nga xam ne si ne dañ koy partager ñu ngi jëm ci année 2025 bi parce que nar naa doon année boo xam si ne def nañ ko day wax aussi tamit suñu formation yi mu ngi disponible ba tey diir formation bi une semaine la mais après formation bi li ci daax mooy da ngay am accompagnement boo xam ne si ne nii c'est illimité voilà. léegi nag bii vidéo bi lan la 2025 bi incha allah marché bi dafa war a jóg nekk marché bu haussière parce que on doit temps vers le bull run c'est-à-dire dañoo war a jëm ci bull run bi donc mu nekk bull run nag mooy moment boo xam si ne nii. Marché crypto-monnaie yi ci lay exploser wu bu baax a baax am benn événement bu ci nar a xew ci 2025 bi am nañ yaakaar kan yi wala boog ci bari yaakaar naa kan yi 2025 wala fin 2024 bi lan moo tax ñu découvrir crypto-monnaie am na événement bu fi xewoon mais récemment arrivé président Donald Trump ci pouvoir yi parce que dafa nekk événement bu historique ci marché crypto-monnaie parce que gis ngeen bi mu dikkee bi mu gagné élection yi ni marché bi explosé mais li ci ëpp solo mooy man defoon naa ay prédiction moo wax gars yi ma ne leen en tout cas Donald Trump su gagné élection yi marché bi dafay explosé parce que ku xool démarche Donald Trump ak ku ko xool rek donc xam ko topp ko parce que tamit Donald Trump en dehors tout ça c'est un grand entrepreneur voilà Donald Trump bu lii lépp weesoo entrepreneur bu mag la donc comme les gars comme Elon Musk moom moo leen suuf sax parce que il a écrit des livres sur l'entrepreneuriat et tout ça donc nit la boo xam ne si ne nii c'est un grand investisseur voilà investisseur bu mag la donc moom da doon utiliser crypto-monnaie yi lu ci bëree maam da ci doon wax doon na ko utiliser sax ci campagne am j'espère que ne Bitcoin day bi doon na ci jour boo xam si ne nii yaakaar naa que ni moom célèbre bokk na ci ñi ci gën a célèbre en tout cas donc Donald Trump bi mu gagné élection yi gis ngeen marché bi ni explosé wu donc loolu moom ñëpp gis nañ ko mais nag ba tey Donald Trump gagné élection yi mais installé guñ ko Donald Trump kañ leen ko installé incha allah le 20 janvier donc là waaye comme décembre bi mu dikkee rek bari ñu ma doon contacté naan ma Bara marché bi temps yi ni mu corrigé marché bi ni mu corrigé ma ne leen en tout cas décembre bi la rek mais ce qui est sûr mooy janvier bi marché bi dina rétablir wu dina pompé waat te laa gis nañ ko donc marché bi ins bi Bitcoin retourné waat vers les $100,000 $102,000 même donc mu nekk loo xam si ni am na solo lool mais Bitcoin mën na jëm vers les $150,000 parce que bu ron bi mu ngi ñëw te bu ron moom bu dikkee ci la Bitcoin nar a touché ATH boo xam si moom mosu ko touché même su fekkee dépassé na woon na ATH asam parce que demoon na ba ay $109,000 quelque chose comme ça mais Bitcoin il peut maanaam mën na jéem a dem voilà kese résistance pour toucher les $150,000 donc mu nekk loo xam ne si ne nii en tout cas ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax ci marché bi léegi président Donald Trump gagné na élection yi mais le 20 janvier incha allah ci nañ ko installé léegi installation Donald Trump c'est-à-dire Donald Trump nekk président officiel des États-Unis loolu ban impact la war a am ci marché bi j'espère que ne dina am impact bu positif loolu macha allah ci marché parce que crypto-monnaie yu ci bëree nar nañ exploser wu voilà nar nañ exploser pourquoi pas Bitcoin comme ni nga ko waxee vers les $150,000 Solana vers les $300 ou bien les $500 Ethereum vers les 5 et tant même vers les $10,000 te yi may wax ni sax j'espère que ni boo leen xoolaatee yeneen gars yi joxe ay contenu ci crypto-monnaie yi di nga xam ne que ni sax la ma wax ni sax dafa tuuti. donc Bitcoin nag prédiction bi xam si def nañ ko ñoom Robert Kiyosaki def ko
d'autres personnes def ko maanaam mooy bitcoin dina dem à $1 million. Donc mais nag loolu nag patience lay laaj, donc patience dafa am solo. bu leen fàttali que ne bitcoin bi tamit $0,001 moom la duggee ci marché bi. bitcoin bi ñuy wax ay $100,000 $0,001 la duggee ci marché bi, dem ba $1, dem ba $2, dem ba 1000 branches. j'espère que ne halving yi lu ci mel halving 2008 halving parce que 2008 lañ ko créé, mais halving 2012 halving 2016 halving 2020 halving 2024 ne bitcoin jógee à $0,001 dem ba $1,000 jógee fa comme noonu dem à $19,000 dem ba à $96,000 ba tey mu dikk à plus de $100,000 et que bu rôle bi di ñëw incha allah danañ ko séntu vers les $200,000 en tout cas. léegi beneen bi ci des mooy Elon Musk aussi tamit gis ngeen moom Dogecoin, raison pour laquelle depuis arrivé Trump daana woon gars yi investir leen bu baax a baax ci Dogecoin, parce que Dogecoin Elon Musk moom moo nekk ci ginnaaw. te gis ngeen Elon Musk tamit ni ko Trump xëccee teg ko ci wetam ci pouvoir bi. j'espère mais am na lu mu ko dénk loo xam si moom lay seere ci biir gouvernement bi, donc moom tamit dañ ko xëcc pour wàññi wàllum réduction xawma dépense énergétique xawma quelque chose am na daal lu ñu ko nommé donc pour ne pas tomber dans les détails, mais am na lu ko président Donald Trump nommé bi mu dikkee ci pouvoir bi, parce que lui aussi c'est un grand mec, donc il fait partie des hommes les plus riches dans ce monde, mais aussi tamit il fait partie les plus grands entrepreneurs et les plus grands investisseurs. Donc gars yi da bëgg nañ di fi def ay vidéo yu mel nii di ko gën a yaatal ci chaîne, parce que fan yi am na ñu ngi ci encore liggéey yu bëree bëri. leen ñaan ngeen abonné, partager, aimer, yaatal page bi, parce que yéen ak yéen ñu mën a soutenir. leen wax que ni seen formation crypto-monnaie yi mu ngi disponible ba tey, c'est en wolof, c'est en ligne aussi sur Telegram. fu waaye mën a nekk mën na ko def, déggal olof, amal téléphone, am connexion, yor sa ay pièces, sa pièce d'identité, mën nga investir crypto-monnaie yi ñun lépp. crypto-monnaie lépp comme ni ma ko doon waxee rek xam nga lépp ñëpp la xam nga donc mais en tout cas daal ñëpp ci mën a jël seen wàll. jaa ngeen jëf et merci beaucoup, à la prochaine incha allah. fekkee bëgg ngeen vidéo yi mel ni ñu gën di ko yaatal ci chaîne bi, donc abonné leen ci suuf ngeen wax ñu seen avis. jaa ngeen jëf.